asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum yéen salaam. mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara kenn ku nekk ci yéen di ànd di bokk ak réew mi yëpp ak àdduna bi yëpp bés bu tedd bi nga xam ne ci la suñu waajur wu tedd wuy jee boroomam laxas woon àdduna ginnaaw te desam turam des fi ay jeexitam marqué côté boo jaaree dundam fii ci àdduna wala fii ci Sénégal te ñu dëkke ko nekk ci gën am moom itam mu nekkoon fi ñun muy suñu wayjur suñu sëriñ suñu soppe suñu baay Mawlana al Cheikh al Haaji Mouhamadul Habib radiyallahu taala anhu nangoon naa ci lab bi ñu mag ñu baax ñi ñu ne wayjuram Cheikh al Haaji Malick daf ko sopp lool daf ko bëgg lool wala am na lenn ci mbir su ca masaana bëgg xam lu ko ca leer dëgg leer dana ko koy sant doxloo ko seetloo ko te fekk boobu ci dëgg daal ay atam barewul xanaa du war a weesu fukki at ak ñett wala fukki at ak lu ko jege daal fukki at ak ñett wala lu ko passé tuuti moom nag yàlla dafa dogal muy borom cër bu rëy ci wàllu yàlla yàlla itam dogal nag man def ma bëgg du ma ne def ma bëggoon xam nga def ma bëggoon dañ koy faral di wax ci ku bàyyi àdduna ginnaaw wujji sa borom sa ruux nekk ca barsax waaye sa yaram ñu terale ko suuf ndax ci suuf la bàyyi ko ci lañ koy delloo waaye ruux ci leer la jóge day dellu ca kaw quli ruuxu min amri rabbi bi ma nekkee ndaw tollu xanaa ci juróom benni at bari na lu mu daan tukki di ma yóbbaale boobu oto yi bareeguñu noonu maa ngi fàttaliku suñu waajur bu baax mu tudd Alaaji Santi Seen di waajur di kenn ci ñun di kenn ci xadara Cheikh El Hadj Malick yàlla dogal mu dëkk Tëngéej amoon na camion yu mu daan liggéeyee léeg-léeg daan na ci jox benn sama waajur wi ñuy waxtaane mbiram te al Cheikh El Hadj Mouhamadul Habib suy dem daf may yóbbaale dañ may fab ba ci kaw mu teg ma ci kawam ci camion ci kanam gi lay toog ànd ak man ba muy dellu si yàlla dogal bi ma nekkee xale itam am na jamono nekkoon na kër Serigne Babacar si bi ci rii ceer te ñu tudde ko léegi Charia Mouhamadul Hassan Ndoye ri Amadou Hassan Ndoye léeg-léeg daan naa fa nekk ci moom am ñaari fan ba ñett ba ñeent wala lu ko ëpp léeg-léeg son papa du fa nekk ma ngay nekk ci waawoon moom Seydi Aboubacar si qaddasallahu ruuxahu wa radiya anhu waaye su fa nekkee itam léeg-léeg daan naa am ay chance u sama papa di fa nekk Cheikh El Hadj Mouhamadul Habib ma nekk ak moom ci néegam ëmmat si nekk ci kër ga góor gi Ablaye Ndiaye nekk fa am na góor gu baax gu sufiyanke la woon ku santoon moom daal kawar gi bari woon na lool weextal dafay bàgg ci bu ëttu kër gi rek di wax li ma leen di wax ay 1905 1948 la 1947 la 48 léeg-léeg itam mu woo ma am yu ma jox boobu xale la nekk la maa ngi jàng waaye rek dina ma jox daal dara dama de ko jàng yàlla dogal itam qaddasallahu ruuxahu wa rahima wa mataana bi barakatihi wa anwaarihi wa fuyudaatihi arrabbaniyati bi ma nekkee di jàng alquran te sama waajur jox ma alxaaji Cheikh Ndiaye ma béy ma am chance u nekk ci sama loxo mag xalifa bi tey bu tedd bi fi nekk Serigne Babacar Sy Mansour
di sama soppe di suñu soppe sax lay wax wallaay di suñu sëriñ di xalifa Cheikhul Haj Malik di xalifa Cheikhuna Tijaani di koo xam ne nag dañ ko waajal Cheikhul Haj Mansour dafa waajal sëriñ Babacar Si Mansour est-ce que ndax koo xam ne bés bi ngay dajeeg sa borom am na foo jaar ak sëriñ bi duma ca dugg duma ca xuus ndax moom ku mën a nëbbu la dëgg la bu ko tooñ ci luy niru yenn yi rek su la ko baale itam daal tooñ nga ko daal dëgg la alalu ku tooñ nag moo di ku baale wallahi kon boog ñi mën a baal yëpp nañuy baale yaa ayuha al insaanu maa garraka bi rabbika al karim alladi xalaqaka fa sawaaka fa adalak fi ay suratin ma shaa rakabak kalla bal tukadibuun wa inna alaykum la xaafidin kiraaman kaatibin yaalamuuna ma tafaaluun al Cheikh El Hadj Malick dégg naa daan na wax ni cay yàlla ak ñun ak mbaaxam gi mi ngi wax ak nit de di ko jaare ci sang bu tedd bi nga xam ne moo ko tànnal boppam taf ko ci boppam muy sayidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad ibnu Abdillah mi ngi naan ko yaa ayyuhal insaan yow nit laam gi laamul istiqraaq la nit ñëpp dugg nañ ci mu daal la nag daal di posé benn question ne ko ci asaar woowu maa garraka bi rabbikal karim ana lana la waroon wala lana la war ci yow miy dumbani ba léegi ak ñi nga xam ne dem nañu ci sa borom bu tedd bu baax bi ak Cheikh El Hadj Malick ne yàlla baaxam ëpp na nit maa garraka bi rabbika alkarimi laaj na la laaj boo xam ne soo ca bàyyee xel tuuti rek te leer gunge sa xol ak sa ruux daa mën daal di tonti nga ne ko karamuka maa garraka bi rabbika alkarimi nga ne ko karamuka ya rab est-ce que sa mbaax gi nga ne moom mooy sa melo moom moo war rek waaye du tayeef dëgg la alladi xalaqaka fa sawaka fa adalaka fi ay suratin ma shaa rakum kalla bal tukadibuuna biddin wa inna alaykum la xaafidin du ca topp kiraaman am na ñu leen di wattu di samay malaaka ñu baax a baax a baax ñu tedd ma ne nag baynal karimi wal karamu aw il karami in shitum wal kiraami lu bari mën na fa rafet ci dossier yàlla dogal al Cheikh El Hadj Mouhamadul Habib li ma waxee léegi ci sang bi bu tedd bi moo wax léegi muy Seydi Aboubacar Mouhamadul Mansour mooy sama lépp may léppam wallahi dëgg la mooy sama lépp may léppam amul fu ma génn amul fu ma ko génn kenn xajul ci diggante bi dëgg la allahu akbar njàmbure baax na de yem fa nga war a yem baax na de bari na koo xam ne day fanaan ci sa der di ca yendu nga gis ko reet mu ne xamul li ma wax fekk xam nga lépp da ngay jéem a baax rek baaxoo sax waaye da ngay jéem a baax rek ak sabru wallahi yàlla dogal nag am lu ma bëgg a waxtaan tuuti ci góor gi góor gi bi ma amee 15 ans la ma Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Turandoo Moulay suñu rakk ju tedd ju baax jooju ne ma dama bëgg woo Lamine Niang suñu benn doomu bàjjan Umu Kulsum Malick di magu soxna Roqeye Malick di magu Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour cheikhul machaïq yàlla dogal ne ko dama bëgg nga ànd ak Maodo su ngeen jullee timis ba ca kanam nga ànd ak moom ci papaam abi dafa am lu muy waxtaan ak moom en 1955 ba ñu jullee timis toog ba ca kanam Serigne Lamine Niang di doomu soxna Umu Malick ànd ak man ci sama pap mi ngi toog ak góor gi Abdoul Khadir Ndiaye góor gi Abdoul Khadir Ndiaye góor gi am na itam beneen góor damay fàttali góor gi Ndiaye la sant de ngeen baal ma takk woon nañu tuuti daal mu ne ma Baye Malick ñëw nga ma ne ko waaw ñu toog tuuti ba ñu demee mu ne moo sànq dama ziyaara ji woon góor gi mu ne ma su ngoonee dinaa yebal Hajj Malick mu ñëw dama bëgg su ñëwee nga jox ko chatu tariqa bi su ko nangoo nga jox ko ma ne ko baax na léegi nag
mu ne ma nag kon maa ngi la koy jox ma charte yi Lamine na ngi toog Lamine ñang jarbaatam booy juróom bi ko jur di soxna Mali bokk ak Xaaji Abdul Aziz Xaaj Mahamadul Habib ndey ak baay bi ma ko joxe ba pare na ma nangu nga ma ne ko nangu naa pap mu ne ma tàllal sa loxo ma tàllal sama loxo jox ma ko radiyallahu anhu ne ma soo demee ba majeur na nga dem ci sa papa mu yeesal la ma ne ko papa comme que man yow la ma booleel du ma dem ci moom yaay moom muy yow allahu akbar waaye baal ma rek papa su boobaa te yàggatul de incha allah mu ñëw nga yeesal ma 1962 sama baay yebal ma dem Madinatul Munawwara pour continuer sama étude le 22 octobre 62 yàlla teral ma baaxe ma ba at mooma sama pap Habib aj si Makka fekk ma Madina sama baay Serigne Hadi al Cheikh El Hadj Mouhamadul Hadi Touré al Arif billah aj si fekk ma fa Serigne Aman Ndiaye Abdou bu Bouchra baayu Serigne Habib Ndiaye ak Cheikh Tidiane Ndiaye sama rakk sama xarit sama lépp ak Ousmane ñooñu nga xam ne lépp lañu ci man ni ko seen mag ju baax di nekk Habib aj si moom itam fekk ma fa yàlla dogal ma ne man de fas naa yéene suñu demee Muna fas naa yéene takkoog sama papa Hadi Touré nekk xaadimam di ko doxali yóbbanteem ak i bëgg lu bëgg ma daw toppatoo ko am na ñaar ñu ma àndaloon ñu naan Alxaaji Gueye ak Tidiane si suñu mag di bu papa laaj si mbër di sama mag di sama soppi Alxaaji Gueye di sama mag di sama soppi ñoom ci góor gi la ñu yaroo ba ma demee ñu dem ci ba njëge màkk di Muna may doxal loolu sama pap Habib nag du ma teqalikoog moom benn yoon yàlla dogal bés mu woo ma tey laa mas a wax lii mosuma ko wax fen tey safee ngi nii sama côté mosu ko dégg ma wax ko te mooy magu mu laay moom mu toog ak yéen mu am tur wu ma jox ne ma naa koy jàng ak yem ma ci wax ne su ma ko dee jàng amaana yàlla man ma defal lii ak lii ma di ko def la ma ca wax lépp ci mbaaxu yàlla ma gis ko te boobu maa ngi toll ci sama 20 ans bi may dem Madina al Munawwara yàlla dogal boobu ku ñu wax Amadou Makhtar Diouf mooy ambassadeur ba coono bi ak néew doole gi ma doxee Arafa ba Makka dem ci hôtel bi sama papa Habib nekk ndeke coono bi jàpp na ma bi ma yeewoo ndeke sama papa Habib nee na Abdoulaye Ndiaye na mu ànd ak moom yóbbu ma benn hôpital ci Jedda yooyu yëpp ci taxawu njaboot ak bëgg njaboot ngeen baal ma léegi ma jeexal incha allah yàlla dogal bu ma fa jógee ànd ak sama papa am lu ma ko tawat dama ko tawat mu defal ma ko moom sama papa Habib yàlla dogal mu baaxe ma jox ma taawam muy soxna su fee tudd Habib di jigéenu mu lay mu baax nii ma jàkkaarloo léegi nii man mii may seen mag ñoom ñaar ñu bokk li ñu bokk xalifa bi nag di suñu sang di suñu kilifa di Cheikh El Hadj Malick wa xalifatu Cheikh El Hadj Malick wa xalifatu awlaadihi wa abnaahi wa xalifatu Cheikhna Tijaan Sidi Aboubacar Mouhamadul Mansour Chérif yal na yàlla dolli ko fay yàggal amiin yaa rabbi ba yii mu sumb parce que yéene wéyal yàlla ànd ci nekk ci ndimbalam ci biir ak ci biti amiin yaa rabbi ba tey ma waxati nit ñi nañ ñennati nit nañ yem fa ñu war a yem wax bu bari baaxul def le baaxul te tooñ itam baaxul dëgg la suñu diggante yàlla ko def fa ma bokk ak Serigne Babacar Mansour du fi fa ma bokk ak Moulay moomu toog yéen du fi dëgg la yàlla ñu ko tànnal ci bokk ca yàlla soob na ko mu def
jàmm bu baax ñu naan ko al Cheikhul Hajj Malick muy suñu maam est-ce que jur suñu wéjur waaye di bàyyi ñëpp nag ku jub Maodo la jur dëgg la sànq sama rangoñ génn na trop bi sama papa Habib di waxtaan ñu teg ko ci asfiya ci rek bu ñu war a bàyyee parparloo ak demale ka fekkale nekk benn juboo bennoo ku xajatul nga génn dem waaye bëgg a nekk Tiwaawoon fekk fi Cheikh El Hadj Malick ci leer bëgg ko lëndëmal ñi gàtt xel am complexe bëgg la ca topp ñooñee sànku nañu te fexeel ba buñ la sànk yow xamal yaay kan doo ñoom duñu yow dëgg la doo ñoom duñu yow nag du ci deret ci jikko la dëgg la am na benn woy bu ma mës a def naan kun ibna man shi'ta fi dunya kun ibna man shi'ta fi dunya wa kun fatinan tu'amilu an-nasa bil ihsani wal adabi فالفضل يكسب بالأخلاق دون مرن به تزودتنا الفضلا بلا تعب góor gi Cheikh El Hadj Abdou Hadj Malick delloo baytu boobu ma ne فالفضل يكسب بالأخلاق دون مرن mu ne ma dindil miran gi waxal duuna abin فالفضل nga ne yuksabu def na ko fàggu bil axlaaqi ci jikko yu rafet duuna miran tu la àndul ak benn werante góor gi dama waxaat ko ma ne duuna miran mu ne dindil miran neel duuna abin neel ba suma Abdou Aziz mi ma jur sax su fekkee mel naa leen bokkatuma ak moom wallaahi alxaaji Habib mi ma jur su fekkee mel naa leen bokkatuma ak moom rawatina Cheikh El Hadj Malick ci bopp est-ce que فالفضل يكسب بالأخلاق دون أب به تزودتنا الفضل بلا تعب وداوم بالذكرى والتسبيح متخذا نهج الرسول سبيلا تحظى بالرتب est-ce que وداوم نغا تقوى بالذكر تدو يالا والتسبيح سبال يالا متخذا ngir ngay jéema jàpp wala ngir ngay te ngay jéema def نهج الرسول yoon wu yonent bi jaaroon yàlla xàllal ko nga def ko yow sabir muy saw yoon taxda nga yàlla may la nga kiilu nga am nga yéeg bi mu rutali ci bi ay dara ci mbaaxu yàlla ila axir yi ci ma bëgg a cëppeeloo est-ce que moo di moom daf ñu tàggu ci bi muy dem dañu toog bés ñu xëy ci point E booba fa la nekk 1992 may waxtaan ak Safeetu sama soxna ma ne ko man de Safeetu dama gént gis bi sama papa Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour Cheikhul Qawmi ak sama papa Habib sama papa Habib sama papa Mansour a ngi waxtaan di waxtaan wu rëy ci wàllu yàlla ñépp ngi toog ngi waxtaan tant bi ñu ko def bâche la waaye am na loo xam ne ñu ngi ko mottalee bantu kërin fi ngi de bi mu paree ak jëmm ja leer ga kenn du Alaaji Mansour est-ce que kenn du Alaaji Mansour daaw taala Cheikh El Hadj Abdou Aziz wax na ca moom ne te ba mu dee ndaw ba ñu dee ndaw inni xalabtu bi rabbil bayti wa tuuri maa in raaytu fatan fii naa ka mansuuri maa ngi giñ ci borom arash ak borom baytul maamuur ca kaw malaaka yi di fa wër ak kaaba baytullahi alxaram muy kaabatul musharrafa ba nekk Makka maa in raaytu masuma gis te gaw ma gis ku mukk fatan cam soo xam ne nit koo xam ne mat ga mbaax ga leer ga mayel yu landiya ka Mansuur yi koo xam ne jot nga Alaaji Mansuur allahu akbar waaw maa in raaytu fatan fi naa ka Mansuur yi Sëriñ Cheikh Tidiane Sy al Maktoum qaddasa allahu ruuxahu wa rahima wooy na bàyyim Alaaji Mansuur ne am na way am solo mu rëy moom woy papa Mansour waaw way bu xaw na mu ab mu lay wax ma bétt bu njëkk ba ah
maa baalu waaw Serigne Mansour sama doom bi mu tuddee Cheikhul Xaw mi alaaj mos mi ngi nii nee na ma baalu di xadabin maa baalu di xadabin alayka xasuudi id ma utiita bi mansabin mahmudi waaw maa baalu di xadabin alayka xasuudi id ma utiita bi mansabin mahmudi nee na ko yow Baye Mansour Serigne Cheikh ay wax de yow Baye alaaj Mansour ki lox ki mer bay fengat ngir coxar ak kiñaan lan la mënati ci yow dara ndax al maqaamul mahmud yàlla tëj na la ci yow Baye Mansour sama xol kii moo tax baytu bi dama ko mokkal ba mokkal dama ko yàlla dogal إذ ما عتيت بمنصب المحمود ما بال ذي غضب عليك حسودي إذ ما عتيت بمنصب المحمود يوما بمشغل قولة لحقودي مدحا وطما قد سمعت ولم تكن يوما بمشغل قولة لحقودي أيوة ngañ tuuti ما بال ذي غضب عليك حسودي إذ ما عتيت بمنصب المحمود بالبذل أنت كما الحياة وبحكمة كالبحر بالحكم كالبحر في الجلمود ما بال ذي غضب عليك حسودي إذ ما عتيت بمنصب المحمود su ko defee nag yàlla dogal sama baay Cheikh El Hadj Mouhamadul Habib nekk ak man noonu bi muy waaj a wuy ji boroomam nag ma ne Safeetu ñuy xëy teel ma ne ko Safi man de dama gént ci sama papa Cheikh El Hadj Mansour bi ak sama papa Habib sama papa Mansour daal mi ngi waxtaan ak baat bu xaw xoddoos fi noonu. ba yàgg mu ne nag mu na Habib ñaan som papa ne ko mukk sëñ bi yaa ñaan mu wax som papa Habib ne ko sëñ bi yaa ñaan mu ree ne kon boog ma def li Habib wax moo tax di waxtaan wi waaye daldi tàllal loxo ñu ñëpp ñu tàllal loxo mu ñaan ci ma koy nettalee Safeetu mu may defal café ay 7 heures et quelque am ko nuyoo ci bunt bi ñu ne koo kan mu ne mën a maa wuccu daal di ne am ngeen gan de ñu ne kan mu ne ala jàpp so seen papa moo nekk ci salle bi so ke point ñu dem wàcc ñu waxtaan wu xaw gudd tuuti mu ba ñu demee mu ñaanal ñu ba ñuy dem ba du mu dugg ci oto bu ñu yëg Mamour Thioune bi may dégg xëy na ñëwaat ne kaay leen wuyuwaat ñu ñëw góor gi man kat dama leen fàtte wax li ma taxoon a jóg daa maa ngi jóge ci góor gi dama ko doon ziyaar ji teel Hadj Abdoul Aziz képpam ba laa jóge waaye dama ñëw pour waxtaan nag moom doon ko tàggu bëgg a dem Banjul bëgg a dem Banjul am lu ma fa dox ci benn mbir ci kenn ci njaboot gi ma ne ko papa kon da ngay daal di dem nii mu ne di ay damay jubali Tiwaan pour ziyaare sama baay ba mu fa demee feebar dab ko fa ba mu ko indee ki ko jëkk a wax sama papa mooy Alaaji Moustapha Thiam notaire rahimahullahu wa qaddasa ruuhahu wa radiya anhu ñu wax ko góor gi ànd ak suñu mag ju baax ji rahimahullah wa qaddasa ruuhahu Alxaaji Moustapha Diop ak Maodo mii di wax ak yéen di kaay leen ñu ànd ma dem seeti Alaaji Abi indi nañ ko ñu dem fekk ko Caaroy mu jëkk toog nuyoo góor gi ak woyof ga ak wàcc ga ak dal ga son papa waxtaanoo ñu joxalante ay kàddu mu ne ko sëriñ bi man aw ma lu may bëgg sama bëgg-bëgg yëpp mooy sa bëgg-bëgg sëriñ bi man ragaluma dee de yàlla la ragal loo wax rek fekk naa la ci soo nee France fekk naa la soo nee fii ci Sénégal itam fekk naa la ci bañ fa jógee góor gi jaar ci hôtel bu ñoom hôtel Tabara hôtel Baraka hôtel soxna Safi Gàgg ne hôtel Afifa sama benn xarit libaane moo ko moomoon mu yëg fa doon seeti alxaaji Aqibu Soso
borom xam-xam bu mag la di kilifa ci tariqa bi ca Mali fekk mu ñëwoon seet si góor gi ñaari yoon góor gi dama Hajj Maalik nañ dem ma seet ko xam ngeen ko ca mbaax ga rek. ba ñu demee kër ga pomba gunge ko dem ba foofu ci altine ji rek ñu yëg ne nekk son papa teel nañ ko yóbbu hôpital CTO. foofu laay bëgg a ñëw nag. ci wan leen rek Cheikhul Hadj Malick doomu bi kenn du ñoom. wallaahi. yàlla daal am na ay jagle yu mu leen jagleel. lu la yàlla jagleel nag bu ci dëgg bëgg a xeeb kenn. dëgg la ndax yàlla bind ñëpp. Cheikhul Hadj Malick radiyallahu anhu daan na wax yéen wolof yéen a gën a bari solo waaye diggante jaam ñeeg yàlla bu koy kenn dugal boppam. yéen a gën a bari solo yéen wolof. waaye diggante yàlla ak i jaamam bu ci kenn jéem a dugg. bàyyi leen yàlla ak i jaamam rek. moo tax di bàyyi xel léeg-léeg ayaat yi baax na. waaye léeg-léeg ngay bàyyi itam li nga xam ne yàlla ma ngi cee gën a yaakaar loo jaam bu kenn dox diggante jaam beeg yaakaar yooyu la koy gunge nag ci biir dundam yàlla ko yore. yàlla nee na inna allaha waxul bil muminin waxul bil muslimin inna allaha bin naasi la raufun rahim. wallaahi. waxul bil muminin foofu de dëgg la muminin nag ñaan ci biir muslimin yi waaye inna allaha bin naasi nit ñëpp yàlla leen bind. su ko defee nag ñu dem hôpital maag soxna Safeetu dem seeti son papa ñu ngi fa fekk soxna Umu rakkam rakku soxna Sati di magu Mulaay mu baax mii ma jàkkaarlu si Abdul Aziz. son papa ngi tëdd ci lal bi ñu toog ñu nekk rek di ñaan di kii balaa mas a gisee ngeen baal ma xaq bu ma choqué kenn man sama yëg-yëg laa wax. sama ku nekk nag man nga interpréter nu la neex. waaye mu jékki-jékki ñu ngi samp ay perfusion yi fii ñu ngi def mu jékki-jékki rek ne allahu rabbi ca kaw ca kaw. daal di fekk ñun ñu toog jaaxle ñuy xoolante ñun ñett ñu fa nekk man soxna Umu soxna Safeetu. mu jékki-jékki toogaat ba yàgg mel na ku gëm jékki-jékki waxaat ko ca kaw allahu rabbi ma ne cey yàlla kuy tontu sa laaj bi ñu lay jëkk laaj bàmmeel te génn ko àdduna iskay maa la ko wax de iskay mos iskay mos yàlla dogal mu xaw kii umu rakku Safeetu moom la tuddee som baji Umu Kulsum moom mu àndoon ak doomam pour mu dem góor gi jox ma tariqa bi bu leen ko fàtte 1955 mu ne ko papa Umu ne ko papa xam nga kii kan la mu yëngal bopp mu ne ko kii kan la mu ne ko Hajj Malick Maodo xam na ko mu ne ko kii nag xam nga ko mu ne ko Safeetu keroog am na yu fa xew du ma ko wax ca néeg ba foofa du ma ko wax waaye maa ngi leen di xamal ne daal yéen a ngi waxtaane mbiru koo xam ne Cheikhul Hadj Mouhamadul Habib kenn la ci góoru yàlla yi ci biir ak ci biti macha allah bëgg njabootu Cheikhul Hadj Malick gépp fonk ñëpp am lépp man lépp waaye masu leen dégg ñu ne toolu Alaaji Habib tey lañ ko woote déedéet masu leen dégg ñu ne daayira Alaaji Habib tey la ñuy siyaar yi moo dafa yooyu yëpp daf ko bàyyee ki magam da daan def commerce léeg-léeg mu dem Maroc ut fay tissu yu rafet ay xaftaanu baraay ay gilet baraay indi te itam ak yeneen liggéey bëggul woon dara tënk ko digganteem ak boroomam te dafa dégg li Cheikh El Hadj Malick wax annaasu qaydun liman amal ilaha fala tamil ilayhim nadimu nnaasi fi walahi firra moom Cheikh El Hadj Malick ay wax de firra firaraka usda algaabiya amali an il anasi wa janib kulla mushtabihi Cheikh El Hadj Malick nee na annaasu nit ñi ñu ne ko si mu ne qaydun ay monot rek la ay jëng rek lañu ñu nekk pour ki mu ne liman amal ilaha ku bëgg a yegg sa borom
xamal foo jaar boo naxantee ñoom ba raw leen. balaa tamit di leen ki nga xam ne fu attaaya neex nga seqoog ñoom fu tàppante fa soog fekk nga nekk fa ñoom mooy yow kañ ngay jóg waxuma la ak yegg. est-ce que. fira na nga daw. fira la ka na ngay dawee usdal xaabit gaynde goo gis ci kot te gaynde gi gisu la na ngay mën a tëjee sa noonu dem àtt nga ko ba mën a rëcc def ko ndax nga yegg. donc Pape Habib sànq bànn bi ñu teg ci astuya wax na ko. Moulay mi léeg-léeg dina ci waxtaan ci wàllu woowu. kamu ne woon ah déw kañ bi waxtu ngay jóg mu naan ko man 3 heures mu ne ko yow da yow yéex ngaa jóg ci 3 heures du matin yow yéex ngaa jóg ci. Moulay wax na keroog mag ñu ko wax ci mag ñi. su ko defee nag mbokk yi. Pape Habib kenn la man moo sama sëriñ. mooy sama lépp te ba ngune daanaka ci moom laa doon nekk su ma jógee foofu su ma jógee itam sama pap Cheikhul xom Cheikh El Hadji Mansour su ñëwee Dakar ne nañ ma jëlali papa rek la ma daan wax. góor gu ñuy wax Mbay Taal moo may jël fii ci la Pommande su ma ñëwee buur laay nekk ci son pap Mansour pap Khalifa sëñ Babacar su ñëwee Richard ne nañ ma jëlali Baye Malick. xam ngeen loolu lu tax bëgg gu ñu bëggoon seen rakk muy Cheikh El Hadji Abdoul Aziz. wallaahi wallaahi. bi nga xam ne moo leen gënal seen jëmm yi. kii nag fàttali doomu El Hadj Malick. dëgg la. El Hadj Malick moom it El Hadj Abdoul Aziz itam delloo leen ko ba desalewul dara. su ko defee mbokk yi loolu rek laa ne woon dinaa ko jot. xam naa ne daal. jërëjëf si. waa Gambie itam Pape Abdou dégg ngeen lim ci waxtaanee sànq. moom la fa som Pape Mansour jëkk a yónni Cheikhul Qawmi Cheikh El Hadj Mansour te ba muy dem. amul dàll yu mu sol joxu ko sax paas wax na ko li mu koy wax rek sama Pape Habib daal di génn la ko yàlla defal ba mu am paas mën a dem kooku sama papa bi rek ko xam waaye mosul laaj kenn ci magam yi dara mosul tàllal loxo ne jox la mbokk yi Cheikh El Hadj Mouhamadul Habib mooy suñu sëriñ man moomu jox wedd 55 mooy sama sëriñ di sama soppe di sama baay la ma defal ca Madina su mun a war a junj naa ko mais yeggalewu ma ko te boobu 20 ans la am ak moomu aj see mook sëriñ Hadi Touré Alaaji Bachir ñang suñu doom bàjjen bu baax ba ak si Yeman Njaay Bouchra su ko defee nag mbokk yi maa ngi guddal ñu may ñu rek ñu sant suñu baay boobu di suñu rakk di Abdoul Aziz Moulay ci mbaaxam ci yiwam ci bëggam yàlla ci yàlla na ma yàlla baal na ma baal moom itam du bëgg ko wax ci ñemeem jàpp ci bëggam yàlla ak jaamu yàlla. macha allah. ci ñëpp bëggam yàlla ak jaamu yàlla. sama papa nag Pape Habib moom daal li ma bëgg a wax yépp ci moom. su ma ko waxee am ñu ma tooñ. ndax daañu dugg ci commenté wax ji ba yegg fa foo xam ne taxul sax ma jóg man maa nga jaar ci beneen yoon laa jaar ci ñàll laa jaar ñoo jaar ci xaalis bi defe daaj ma mën a ru fekk maa nga ci ñàll woo man jiwéy dëgg la wallaay loolu mooy mbokk yi mooy sama ziara ci yéen mu lay ziara si di bëgg ci yow di kontaan ci yow say taxawaay rafet na topp nga say mag toppinu rafet dégglu nga say mag déggluwinu rafet sa bàyyi na ñun gis nañu nu meloon nañu sa turandoo mu lay sa papa Abdoulaye Dabba ci biir xolam la defoon yaa sa mag ju baax ji maam Alpha si ñu naan ko Alpha maam Alpha ma yoro yal na yàlla doole leen sàmm amiin yaa rabbi yàlla doole leen barkeel amiin yaa rabbi ñu ngi ñaanal itam Serigne Babacar Abdoul Aziz ñu naan ko Njool Fuuta ci yaram ci dalam ci teeyam ci mbaaxam ci noppeem ci néew wax dëgg la ci bari kersa sama lépp la sama lépp la sama lépp la may léppam est-ce que yal na yàlla dolli ko yàggal amiin yaa rabbi amiin si maanaam ànd gi yàgg ko seq lool te yàlla yeesali ba dem amiin si bokkam ma nga xam ne ñoo ay cheikh la ñu woon daanaka ñoom ñaar muy Seydou Nourou mi nga xam ne est-ce que moom mu fi jëkk sax jóge papam te moom moo toppoon ci man laay dëkk fi jóge mag ñu bari ak papam Habib moo doon léppam di bàyyam mbokk yi lii laa doon wax maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp
maa ngi baalu xaq ñëpp. maa ngi nuyu Cheikh Mountakha Mbacké xalifa général de Mouride ci Touba di suñu mag di suñu doomu baay. maa ngi nuyu Cheikh Mahi Niass di xalifa Baye Islam Baye Cheikhul Islam Baye El Hadj Ibrahima Niass radiyallahu anhu ñoo bokkoon nekk Caire. Baba Lamine Niass Mahi Niass Serigne Mbaye Mansour Maodo Touré macha allah macha Chamsuddin Ndoye. dégg nga Mamoun Niass bi gaañu Makki Niass. sama doom sama jarbaat sama mbokk alxaaji Maxtaar Njaay Maxtaar jërëjëf almalikiya jërëjëf ak mbooleem kilifa yu baax yi nga xam ne ñëw nañ fi bés ànd ak moom ñëpp ci kenn ku ci nekk di doomu soxna bu mat la ñu seen ci yow ci xam-xam ak mu jub ak jéem a jubal mu maa ngi lay sant jërëjëf si ñu ngi maa ngi lay sant maa ngi lay gis di gis ci sa kanam sama xarit bu baax ba Alaaji Ali Bata Mbuub dëgg la ak sa maam yu baax yi nga xam ne ba ñoom góor gi Mbuuda Mbuub ñu àndoon ak Cheikh El Hadj Malick tabarakallahu sa maam da daan def su daan noddu dañ koy dégg ba booru dëkk bi lam waaw bés góor gi Cheikh El Hadj Malick sa maam ne ko ngay wàññi kàddu gi ndax kat nañ la dégg sorionte baati na ci ne kon boog yaa xam noo koy defe daal ñooñu ñooy yu baax yaa ngi noonu tabarakallahu maa ngi sant Umar Ndiaye bu baax a baax a baax bu Asfiya maa ngi sant bu baax Xalifa bu Asfiya di ñaanal seen yëpp yàlla sàmm leen yàlla doon leen barkeel hada wa billahi tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu عبيدك عند الباب يقرع وليس يعلم إلا أنت من حاه عما المزايا بل دار الزوايا عما المزايا بل دار nee na dama taxaw ci buntu Cheikh rek moom Cheikh Xalif Baye wax de di fëgg gu ànd ak ruu lu ànd ak teggi nag dal waaye Cheikh nag ma ngi may dégg ak fu mu mën a nekk waaye ba mu ne kooku kan la ma ne sas njaam sas njaam ubayduka indal babi وليس يعلم إلا أنت من هاو Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu borom bu nekkaare ba borom maye borom leer yi ne ba Cheikh ne kooku kanam ma ne ko sas njaam mu ne ba mu ne kàccit ubbil ma man Serigne Babacar Sy kenn xamul fa ma àgg sama destination ku dul Cheikh réer na la dëgg la hada billahi tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh